الحمد لله حق حمده له الثناء وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moom rekk moom mooy borom moom moo def weeru koor mu nekk weer wi nga xam ne day benn la xeet wi mu ne weeru koor de mooy weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alquran mu nekk njub ñeel ñépp tey tàqale njub ak leneen lu dul njub di jullee ko salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ko woor weeru koor ànd ko gëm yàlla waaye sàkku ci tiyaaba kooku yàlla dina ko jéggal mboolem bàkkaaram yi jiitu woon rawaahul buxaari xadis bi day wane ngëneel gi nga xam ne moo nekk ci weeru koor ak tiyaaba gu réy gi nga xam ne moo ci nekk nga xam ne day nekk sabab pour jéggal nit ki ay bàkkaaram ak ay ñaawteefam di seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala di seede na muhammad ak saxaabaam muhammad yonante yàlla la saxaabaam yi yal na yàlla defal leen jàmm mbokk yi ñu bokk yàlla weeru koor weeru barke la boo xamante ni bi danañ ci jàngat ay jàngat yu bari danañ ci génnee ci weeru koor fekk na tàggatu nañ ci mbir yu bari am ci ay formation yu rëy yoo xamante ni bi fa yiw yam fa mbaax yam fa lañu tàmbalee moo tax ku génn ci weeru koor war na am lii bi ci njëkk moom mooy nosewu muy organisé wu jàng nañ ci weeru koor ni organisation de lu am solo la waaye waree fa jullit bu nekk la ndax kat ay nit mënuñoo dund te organisé wuñu waaye kenn mënta organisé wu moom rekk foog ñu mu àndal ñoom ñépp ñoom ñooy nesowu ci benn buum ñaareel bi jàng nañ ci weeru koor ni weer ak benn la day benn la xeetu lislaam bi yépp ñu bokk nekk benn ñéppay ndogandoo ñéppay woran ñoppay nu ñu ko waxee xëddandoo nga xam ne benn waxtu la boo xamante ne bi ñépp a ci bàyyandoo lekk ñoo ci bàyyandoo naan waa bennoo boobu noonu nga xam ni moom la yàlla subhanahu wa taala mosoon a namm ci ñun mu ne ñu waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu jàpp leen ci buumu borom bi subhanahu wa taala yéen ñëpp ngoyaandu leen ci te bu leen tàqalikoo wadkuru nicmatallahi alaykum na ngeen fàttaliku bàyyi xel ci xéewalu borom bi subhanahu wa taala bi mu leen defal id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum mu ne ay noonu la nit ñi nekkoon borom bi subhanahu wa taala boole leen fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana ngeen far nekk ay mbokk ci xéewal ak borom bi subhanahu wa taala waaye bennoo mooy doole xeetu lislaam ñàkkul dooleem lu dul ni keroog ba mu ñàkkee bennoo kon nañu góorgóorlu ci bennoo ñetteel bi jàngee nañ ci école gu weeru koor rafetal jëm ci nit ñi ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam de ku baax la woon ku mun a rafetal la jëm ci nit ñi rawat na ci weeru koor day far mel ni ngelaw loo xamante ni bi dañ koo yónni moo tax abdullah ibnu abbas nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax la woon ku tabe la woon rawat na nag ci weeru koor rawat na bi nga xamee ni jibril lay ñëw di ànd ak moom ñuy nafar alquran mu ne jibril da daa ñëw di nafar ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ci weeru koor guddi gu nekk ca bu ñëwee ci moom nag ca lay gën a baax day mel ni ngelaw rek ci joxe moo tax borom bi subhanahu wa taala ne inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ba pare di def lu baax da leen wóor ni man duma sànk jëfu kenn lu waaye def ci mbaax rek di nga ko fekk ci man te defaral nit ñi loolu dimbalante la goo xamante ni bi day jàppale société waaye jikko yu kawe la yoo xamante ni bi dana mën a dimbale ñi nga xam ni way ñàkk lañ ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñeenteel bi jàng nañ ci école weeru koor jàng alquran ndax weeru koor weeru alquran la borom bi subhanahu wa taala nee na inna anzalnahu fi laylatul qadr alquran ñu ngi ko wàccee ca laylatul qadr te laylatul qadr mu ngi ci weeru koor jëlee nañ ci abi umamat al bahili radiyallahu anhu qaal mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen di jàng alquran
bari leen loo leen di jàng alquran ndax alquran de yowmal qiyaam day ñëw di ràmmu ña ko daan jàng ràmmu nag mooy koo xamante ne bi demoon na ba ay dossier ñu pare ci moom ba ne borom safara la war a jëm alquran ñëw ne ko ay yàlla kii de daf ma daan jàng da daan góorgóorlu ci man yàlla maa ngi lay ñaan bu ko dugal safara yàlla tinu ko ci loolu noonu bàyyi koy borom daal di jaaree noonu dem àjjana xadis bi imaam Buxaari imaam Muslim solo na ko day wone ngëneel gi nga xam ne moo nekk ci alquran waaye tiyaaba gu réy gi nga xam ne moo ci nekk waaye ni nga xamee ni noonu lay dimbale ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàng ba jag-jagat leen yóbbu leen àjjana mag ñu baax ñi dañ daan góorgóorlu ci alquran bu ñu ñëwaan ci weeru koor dañ daan daasaat seen yitte ci weeru koor ci weeru koor xoolal imaam Shafii ci weeru koor juróom benn fukki kaamil la daan jàng 60 kaamil la daan wàccee ci weeru koor kaamil ci bëccëg bi ak kaamil gu muy naafila guddi kon lu mu gàtt ñun xanaa war nañoo mun a jàng benn kaamil ci weeru koor gi waaye war nañoo mun bis bu ñu génnee ci koor gi ñu góorgóorlu jàng donte buy benn kaamil ci weer wu nekk bis bu nekk nga jàng benn xisib wala ñaari xisib bu weer wi deewee nga daal di am ab kaamil koo xamante ne bi nag amu ko na góorgóorlu jàng alquran ndax alquran daraam du neen même boo mokkalul alquran mënoo alquran jàngoo ba mu jeex tàmbaleel di nab nabi bu dee semaine bu nekk nga wut benn ustaas bu lay jàngal par semaine bu nekk ren ba déwén nga seet ban résultat lay indi wallahi dina am résultat yu bëree bëri am na koo xamante ne bi ci waxtaan yi ñu doon def ci weeru koor ci njëriñu alquran daaw jéeg la tàmbale ak ñun ren mokkal na moitié alquran bi te mu ngi koy boole ak liggéeyam bi ñu waxtaanee ci alquran njëriñu alquran ci la tàmbale moom di jàng di jël tuuti bu ko taam may mu jël bu ko taam may mu def liggéeyam mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax a baax ci alquran mbokk yi alquran mooy téere boo xamante ne bi boo ci jàngee benn xaraf borom bi subhanahu wa taala dala koy fay fukk benn xaraf boo ci jàng borom bi subhanahu wa taala dala koy fay fukk boo waxoon ci alquran bismillahi rahmani rahim 200 tiyaaba ngay am boo ne bismi ñetti xaraf la ñetti xaraf yi 30 la boo waxee allahi ñeenti xaraf la ñeenti xaraf yi 40 la 40 bu fekki see 30 70 la arrahmani 7 xaraf la kon 70 muy 140 arrahimi juróom benn la 6 xaraf la muy 60 140 ak 60 muy 200 tiyaaba kon bismillahi rahmani rahim 200 tiyaaba la jàngal fatiha bi ba mu jeex ñaata tiyaaba ngay am mbokk yi jàngal sabbi bi nga mën jàngal fatiha nga teg ci sabbi jàngal fatiha teg ci qul wallahu ahad qul a'udhu bi falaq qul a'udhu bin nas xam nga fan ngay mun a gañee jëlal rek nga jàkkaarloog penku bi yéene ni yàlla alquran laa la bëgg a jàngal alquran laa bëgg a jàng ngir sa jëmm ji di yàlla falaqi naas laa mun nga jàng fatiha jàng falaqi naas yi raayoo ko jóg dem sa yoon waaye li bon ci jullit mooy mu toog mënul ci alquran dara waaye jéemu ci tamit dara loolu rek moo yées waaye feek yaa ngi jéem rek borom bi subhanahu wa taala mën na laa defal tawfiq kon juróomeel bi jàng nañ ci weeru koor muñ ci def lu baax waaye muñ ci moytu li borom bi subhanahu wa taala tere bu fekkee ni lii borom bi subhanahu wa taala li mu la tere ci lu dagan loolu nga bàyyi kon li mu xaraamal taxut ñuy wax kon li mu xaraamal ñépp danañ ko war a mun a bàyyi képp koo xamante ne bi da doon tux nga xam ne ca tux ga ci weeru koor bi dootul tuxati weeru koor bu xëyee suba ba ngoon tuxatul bu boobaa mën na faa jaaree waxuma la sax xaraam ak ñàkk xaraam de waaye àdduna wërngal këpp dëppoo nañ ci ni tux moom amut njëriñu doomu aadama waaye da koy lor kon bu fekkee da koy lor jaadu woon na rek nit ak xelam mu bàyyi ko ndax du jaamu yàlla nag du jaamu yàlla de dañuy jàng ci weer koor gu tedd gii nii muñ borom bi subhanahu wa taala nee na yaa ibaadiya alladina amanu taqu rabbakum lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla ragal leen seen borom da ngeen di def lu baax ci àdduna gi na ngeen xam ni yàlla subhanahu wa taala suufam si yaatu na fépp la nit mën a defee lu baax innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab
ñi nga xam ne dañoo mun man yàlla bu ma leen di fay du ma compter damay tibb rek jox leen. kon muñ amul ab fay bokk ci liñ naan benn fukk benn juróom-ñaar benn juróom-ñaar fukk déedéet muñ moom boo xasee ba nekk muñkat ba yàlla boole la ci muñkat yi bu lay fay day tibb joxe. juróom-benneel bi jàng nañ ci weeru koor ni ragal yàlla nit ki da koy jàngee ci weeru koor waaye da ci tàggatu ba far nekk ko ndax ragal yàlla de daanaka mooy li nga xam ne sax moo tax ñu yoonal weeru koor moo tax ñu daganal ko. borom bi subhanahu wa taala nee na yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen ñi gëm yàlla daganal naa leen wala farataal naa ci seen kaw weeru koor farataal naa seen kaw weeru koor ndax ngeen amee ci ragal yàlla. yàlla ci ragal yàlla la wax ni nañu góorgóorlu ba yokk suñu ragal yàlla waaye nañu fexe ba yowmal qiyaam bu ñu ñëw nañ indaale ragal yàlla mu nekk suñu yóbbal mu ne wa ma tafalu min xayrin yaalamuhu llah lépp loolu mën def ci lu baax yàlla xam na ko. wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa na ngeen wut yóbbal boo leen indi te yóbbal gënul ragal yàlla wattaqun yaa ulil albaab kon yéen ñi am xel ragal leen yàlla. ragal yàlla nag moom mooy imtisaali awaamirillahi wajtinaabi nawaahihi def li yàlla santaane bàyyi li mu tere. naka noonu tamit ragal yàlla li tax borom bi subhanahu wa taala bëgg ñu amee ko ci weeru koor moom mooy ni ku am ak ragal yàlla ba pare rek na la wóor ni yow moom sa àjjana taxaw na. moo tax Umar ibn Xattaab da doon wax ni bu ma wóoroon ni yàlla subhanahu wa taala nangul na ma benn jaamu yàlla moo wóor ni yàlla nangu na ko bu boobaa sama xel dal ma jàpp ni man ci ñi ragal yàlla laay bokk. mu ne ndax innama yataqabbalu llahu min al muttaqin ndax ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla yàlla ñooñu lay nangul seen jëf te ku ragal yàlla ku ne yaa ngi àjjana. borom bi subhanahu wa taala nee na inna lil muttaqina inda rabbihim jannati naim ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla li leen yàlla di fayee ëllëg moom mooy àjjana. juróom-ñaareel bi dañuy jàng ci école weeru koor ci nii weeru yërmande la weeru jéggal la waaye yeeru goral nit ki ci safara la mooy weer wi nga xam ni day goreel boromam ci safara. imaam Ahmad nettali na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquran dañuy ràmmu dañuy tinu seeni borom yowmal qiyaam. koor da naan yàlla kii nga nar a yóbbu safara de bëccëgu koor gi da ci daan góorgóorlu du ci woor yàlla maa ngi lay ñaan bu ko dugal safara. alquran ne yàlla